imagine if you got what you want every time. No struggle, no hard work, no challenges, no hard work required. Some of you are saying, imaginel ngay dund gu amul benn coono loo bëgg rek am ko ci saasi doo daj lu metti doo ñafe doo sonn ci dara. You wouldn't know how to handle it because you have never gone through anything that strengthens you. You cannot grow. Yenn nit yi dañ naan la sax loolu kay lu baax la loolu la ñëpp di wër ak yaafus weesuwul loolu balaa nga koy xam lu metti te tar dikkal la ci sa àdduna doo sax xam noo koy lijjante ba génn si ndax mosoo daj dara lu metti loolu yokk fit yokk la jom ak ngor. Kenn mënul jëm ca kanam lu dul ne dina jànkonteel ak lu metti mënoo dëgër mukk te jaaroo ci xat-xat di dékku lu metti di jaayante na tartari jamono doon sa wéeruwaay di la dooleel saa su ne. Mën nga bañ a xam njariñ di tey waaye tabax bi mu lay tabax njariñ bu sax dakk la lay jural ëllëg. na lu metti doon sa waay boo amul échec boo dul jug di daanu boo dul am yaakaar muy tas doo mësa am jom doo mësa am ngor doo mësa am courage. noo koy amee ndëgër laay yooyu mënoo ko am ci lu dul nga ñeme coono lu la dund gi teg rek faggul na la ci wet gi noo ci mën a génnee. am nga mën-mën bi am nga xel bi am nga kàttan boo ci mën a génnee ba may sax ñeneen ñi ñu roy ci yow. suñ xoolee ci yow rek dañ naan diw def na ko diw génn na ci kon man itam mën naa ci génn. mën ngaa dem fu gën a sori fi nga toll ndax dund nga ay jafe-jafe yu tar te génn nga ci ak lu mën a ñëw ci kanam mën nga koo dékku. yeneen i défi ñi ngi ñëw ci sa kanam xamal ni xat-xat bu ñëw rek am na lu ko waral te danga ci war a jànge. mën na nekk dafay ñëw ngir soññ la jàjj la yokk la jom wala sax ngir jàngal la muñ. mën na nekk tamit coono bi day ñëw rek pour nga wan nit ñi ki nga doon dëgg-dëgg. am na toujours lu koy waral kon bul xàddi. da nga am ay objectif ci sa dund te mënoo àgg fi nga bëgg li fekk doxoo jëm ci takku taxaw temm. ay jafe-jafe dafay am ci sa àdduna sa njàmbaar moo lay def nit ki nga doon tey. góorgóorlul ndax loolu rekk nga dese ci àdduna. nit ñu bari dañ lay gëmloo ni ñeme lu metti baaxul bu leen déglu sa njàmbaar ci la ñëpp di nawee. kenn soxlawul xam nit ko amul benn jaar-jaar nit ñi li ñu soxla xam mooy ay jàmbaar fëq dënn góor ak jigéen yu daj lu metti boole lu leen neex ak lu leen naqari ba yegg fi ñu yegg. bul nangu mukk ku la gis yërëm la defal sa bopp royukaay ba ku la gis sopp la. soo bëggee doon ku ñuy fàttaliku ëllëg fexeel nangoo muñ ñeme coono tey ñafe jàppal ni ragal ak yox-yoxi ci bopp rekk la. takkal sa fit te yokk sa jom ngir mën a changer sa dund. bul yaakaar mukk ni loolu daf lay delloo ginnaaw bul dund mukk lu metti ba yaakaar ni nit moo la ko teg. jant bu fenk jàppal ni mën na nekk te mën ngaa joti fi nga bëgg a yegg. Because the whole time you were thinking that your struggle was holding you back, it was really giving you the tools to become one of the greatest. No more second guessing. No more blaming others for the problems you have in your life. It's a new day.